ذاق بالأقوال وأفاد على الأعمال الصالحات. وصلى وسلم على سيدنا محمد من المعجزات الظاهرات البينات الذي حصل من نوره وجود الكائنات، وعلى آله وصحبه في الغدوات والروحات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الفصل والميقات. وبعد mbokki taalibe yi gannaaw bi na sante yàlla di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu teey ñu tëbbe ci xol di leen sant ci taxawaay bi, di leen ndokkeel ci bis bi ak yéene ji ak di leen yëkkati seen tànk yi ngeen dox daje fii ngir yàlla ak jëriñu. ñoo ngi ñaan suñu borom rabbul izzati jalla wa ala mu mattali yéene yëpp, jéggalu bàkkaar yi, wéeral yaram yi, lépp lu mu mébét te du mooy lu muy wàññi suñu borom sottal ko ni mu gën a rafetee. ay fan gudd defal nga jàmme adduna ak bu àllaaxira. dañu ne waxtaane mbokk yi ci biir mbokk gi ci biir diine lislaam day dundal xol, dundal xol yi la te fóotum bakkan yi la, fàttali la lu ñu fàtte woon ak sulli lu ñu xamul woon. ndax àdduna ndégam ci njàqare rek lay mujj, ak jubloom ci dëgg rek lay mujj. dund lu mu gudd gudd lu mu neex neex ci dee rek lay jëm ci lay mujj. bari na ku jub bis di ko yàkkamti te doo ko mottali, doo ko àggale. ak kuy yàkkamti di xaar ëllëg te du ko fekke. doomu aadama nag bu seetee xam fu mu toll ak ni dund gi gaal bu ñëw romb nag beneen dal di agsi. dana wattandiku nëbët yu gudd, dana wattandiku xalaat adduna yu bari, dana wàññi itam lépp loo xam ne dana indi loru ci moom. doomu aadama nag ñeent noonu yi mu am yàlla boole ko ñoom ci adduna di ko seet, di ko nattu, jox ko kàttan, jox ko xel, digal ko tere ko, muy seet nu muy mujjee ñoom. ndax jox na ko gànnaay, jox ko kàttan, jox ko xel, wan ko yoon mu war a jaar ba mucc ci ñoom. waxtu mu sàgganee wala mu yox-yoxi wala mu topp bànneex ki nga xam ne mooy gën jaar màggi noonu yi doomu aadama am, bu ëllëgee rek muy suñu bëggul woon. tax na li bànneex mooy caabi bépp ñaaw téef, mooy noonu bépp rafet te bépp bànneex noonu la. dund gi lu gàtt la, soxla yu bari la. شاهد لكم ما قضى أحد منها لبانته ولا انتهى عرب إلا إلى عرب. adduna kenn du ci mottali sa soxla yëpp li nga bëgg lépp doo ko ci def mukk ba mu jeex, ndax soxla su daanu rek beneen taxaw. doomu aadama war rek su gànnaayoo muñ ak gàttal mi ak xalaat ëllëg. wa fi fuaadika askin zikra axiratin wa dimnaha kulla waqtin ay iskaan. saxalal ci sa xol fàttaliku àllaaxira, fàttaliku siraayu bàmmeel, fàttaliku sukuraat. boo ko saxalee ci sa xol bis bu ne nga gën a ragal yàlla. ndax xol day xomaat. sallallahu alayhi wa sallam nee na xol bu xomaatee li koy namm mooy jàng alquran ak fàttaliku dee ak teele béréb yi ñuy fàttalee yàlla yu mel ne li ñu fi dajale tey. nee na képp koo xam ne sa démb ak sa tey ñooyam nekkuloo ci dara. képp koo xam ne sa démb gën sa tey dugg nga ci perte bu gën a màgg. nit ki dafa war bis bu ñëw mu gën ca ba woon jëm. nit ki war nay régler boppam toujours ni commerçant bi régler boppam te seet démb fa mu toll woon
ak lam defoon mu seet tey lu mu def ak fi mu toll ndax tey la gën ci démb ndax def na tey ci góorgóorlu lu mu nekkul woon def wala lu mu deful woon démb loolu koy xamal ne mu ngi ci dara te mu ngi yokk te lu fanam gën a gudd muy gën a jege yàlla lu fanam gën a gudd muy gën a texe lu fanam gën a gudd muy noppalu ëllëg ak mu jëm di gën a rafet kon suñu borom yi dëgg lam ram min as-samaa'i ila al-ard ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة أم 50,000 سنة أم 1000 سنة من يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا suñu borom benn mooy seetantal mbir yi dogal ko jaarale ko fan ko war a jaarale dogal ko ci jàmm te mënuñu ci dara dogal bi neex mu naqari wan na la nga war a def ak na nga ko war a gisee te boo ko defee doo perte boo ko deful perte xam-xam nag ba xam-xam jeex te xam-xamoo jiitu jëf moo war a jiitu jëf topp ci li ngay war a jëf na nga ko xam boo ko xamul jëfin wa du rafet tuyaaba ji du toll na mu war a toll alquran nee nag képp koo xam ne xamal nañ la xikam jox nañ la yi gën a bari yi mu bari lool ñu ne bil ardi qaamatil ardi wa samaawaatu asamaan ak suuf suñu borom a ngi ko taxawal ci yemoo daf koo organiser ba mu jekk adduna bépp lu ci bët mën a dal wala loxo mën koo laal li ko tàmbalee ci la gën a awaliya mu di suuf ba àgg ci ndox ba àgg ci jaww ba àgg ci safara sàkk mel ni maanaam minéraux yi sàkk la ko féete kaw te suuf ca mu di lii sax li minéraux yi nga xam ne moo gën a suufe ci li suñu borom bind ci li doomu aadama yi gis la ca gën a kawe jege na lii sax itam la ca gën a kawe buñ ko seetee dem na ba àgg ci daanaka luy dund ndax lii sax ci suuf àgg na ci la ci gën a kawe àgg na ci làmb daj di yëg li nga làmb di xëcc li nga soxla di ko yóotu bu ñu weesoo yiy sax ndundat yi dul nit nekk ci àdduna ndundat yooyu ñoo féete kaw ñoom it ñax mi sax ñoom itam nit ñee leen féete kaw ndundat yooyu itam am na ci yu jege doomu aadama ndax lu ci nekk rek dafa am ay catégorie yoo xam ne day gën a mat ba àgg ci la ca sëf nopp jaboot yi am na ci yoo nga xam ne lu ñuy wax baabul jege na nit ba am ci borom xam-xam yi woon ku dem ba ne nit mu ngi jóge ci baabul te ay espèce la yoo xam ne dafa sësaloo tàmbalee ci la gën a suufee di dem ba agsi ci doomu aadama sut nag doomu aadama àgg ci askar yi jóge ci askar yi ba àgg ci malaayika yi ba àgg ci malaayikatul muqarraboon yi nga xam ne ñoo gën a jege suñu borom àgg ci yonante yi suñu borom ñu bind sës ci dara féeteetul kaw lu dul suñu borom tabaraka wa taala li mu organisé nag adduna bi ci la organisé dundu doomu aadama bu ñu ko sàkkalee xel sàkkal ko nopp sàkkal ko bët sàkkal ko loxoog tànk lépp lu des lu manqué ci moom la defal nga ko mu mën lépp ba àgg ci texe ba gën a mat mu ngi aju nag ci itteem volontéem rek suñu borom organisé ne adduna bi organisation bu yéeme ci ñi xam dara ñu xam dara buñ tàmbalee wax daañu am ak tekk ak teeylu ak dégg li ñuy wax posé ci seen bopp ay question bu ñu xamee question yooyu mu jëriñ leen buñ ko xamul ñu jéem koo xam ci laaj ak gëstu organisation boobu ma wax misaal mi yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa mas a tawat doon wax ko suñu borom saafara ko ci lu dul garab
mu dellu tawataat dikk ci yàlla mu digal ko benn ñax plante boo xam ne moom la war a fajoo mu dem faju ca wér dellu feebaraat jubal ñax ga dem fajoo ko mu yokk tawat ja mu feebaraat dellu tawat ja yokk mu dellu ci suñu borom jàmbat ko mu digal ko docteur ba mu dem docteur bi faj ko mu dellu ci suñu borom waaw lii mooy lan lii de man jaxase na sama bopp ni nga bindee si adduna bi xaw ma ci dara mu ne ko tawat nga ñëw ma saafara la te joxuma la garab ngir nga xam sama kàttan nga tawataat ñëw ma yebal la ci ñax moo war a buddi fajoo ko ngir nga xam sama xikkam nga tawataat dellu ca ñax ga yokk sa feebar ngir ma xam wan la sama sañ-sañ sama kàttan ak sama man-man lu ma neex def dara ajuwul ci dara nga ci fajuwaat jóge ca ñëw ci man ma fekk saafara woon naa la ci lu dul garab ngir nga xam sama kàttan ma saafara la ci ñax gi ngir nga xam sama xikkam nga faju tawat ñëwaat ma yebal la ci docteur bi ngir nga xam ni ma toftalee adduna bi ni ma ko organisé loolu laa binde léegi teg naa leen ci yoon woo xam ne ci ngeen war a jaar ba agsi ci man ci ngeen war wan leen nit yoon bi nga xam ne moom ngeen war a topp ba mu alag leen bu ëllëgee ngeen reccu te du ngeen ko jàngat kenn ku dul seen bopp li nga xam ne nag mooy mujj lépp mooy yaqin dama adama bi àgg ci ngëm foo xam ne bu demoon ba nga xam ne ñu ngi koy bëmax kàmb safara rek nekk ci kanamam bu ñu ko bëmaxee mu daanu ci te ñi koy bëmax dañuy continuer di bëmax rek te duñ taxaw mu wóor ko ne rek yàllaa na ci kanamam te safara bi yàllaa ko sàkk yàllaa koy lakkaloo mu lakk bu ko yàlla lakkaloowul du lakk yemewul fenn ndax ngëm àgg na ci bu la safara gisee tiit safara wate àllaaxira laa wax bu la gisee tiit mu ne kooka ragalatul safara yàlla dong la ragal gisatul ne safara dana lakkee gisatul ne ñam dana suural gisul ne naan ndox dana mandil yàlla la gis muy suural di mandil di lakk di texee di amal di ñàkkal nga xam ne kon yooyu yëpp ay kiiraay la yi suñu borom doxale suñu digg ak moom ngir nattu ñi gëm nu war koo xotti nag ba àgg ci moom ngir suñu gëm mat nu àgg ci li ñuy wax yaqin kiiraay yooyu yëpp nag gannaaw moo dox suñu digg ak suñu borom bu nu ci yemee du nu gis yàlla du nu àgg ci moom du nu texe suñu àjjana it dana jafe bala muy àgg ngëm kon mooy ful maanaam mooy multiplier valeur jaam ci ngëm la doomu aadama yi di rawante ngëm nag dana ko wax na muy yokkoo ak na muy wàññikoo ak na nit di def ba ngëmam di yokk ak na muy def ba muy wàññiku ngëm ci lu nëbbu ak ci lu feeñ day ànd ak doomu aadama bi te du tàqli ko moom mukk dina ko àggal ma taxaw fii di la xaar fu mu dem def ko fay jiitu ànd ak moom topp ci moom ci ngëm la nit di amee kon wala ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lenn loo xam ne benn ba dana gën junni lu dul ci doomu aadama lu ko waral ngëm ndax bi muy wax naan bu ñu faboon ngëmub Abubakar ne Siddiq teg ci plateau balance fab ngëmub xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam teg ci benn balance ngëmub Abubakar wat leen Abubakar dafa àgg ci irtifaaul wasail bi nga xamee ne dañuy waajal xare Tabuk bi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xam ngeen ne xare ñii xare dañuy lekk dañuy naan dañuy aajowoo lu ñu war dañuy aajowoo li ñuy jëfandikoo yépp mu ne jullit ñi ku nekk loo am nga def ko ci yoonu yàlla wi mu yóbbaloo ko dem xare gi jullit ñi indi lu ñu am lépp ku ne di indi la nga mën sidna Usmaan indi lu bari ba sidna Abubakar indee mu ne ko loo fa bàyyi mu ne ko yàlla akub yonentam sidna Umar indi mu ne ko loo fa bàyyi mu ne ko lu toll ne lii ma indi mu ne ko noonu la seen ngëm yi demee ni seen jëf yi demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xamal nu ngëmu ñi sësoon ci moom muy Abubakar Umar bi mu ne ci biir banu Israël dafa amoon waajoo xam ne dafa jàpp nag wi di ko sëf di ko war di ko lottal ba nag wi
wëlbatiku jàllo moom ne ko man de kenn binduma ngir lii dañ ma bind ngir rat ak rendi sama ñam sama yàpp ak sama soow di njëriñal doomu aadama yi saaba yi ne yaa subhanallahi baqaratun takallamat nag muy wax mu ne ah man de gëm naa loolu man ak maag Abubakar ak Umar noonu ngëm di fayee safara wuy tàkk ba ci safara wu àllaaxira lay fayee ngëm merum suñu borom tabaraka wa taala Abubakar nag ngëmam dafa àgg ci na nga ko seet ci sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon a dem Makka bi mu yàggee Madina ñu namm Makka lool te jóge woon namm Kaaba gi namm béréb ya namm lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas yéene umra dugg Makka umra ànd ak saxaaba yi bi ñu dikkee te ñeefar yi dogale leen ñu leen di ngeen dugg Makka ñu dem ba àgg ci ne nañ signé pacte bi ni ñu ko liggéeyee lépp loo xam ne lii day woyofal nit ki ñu féetale ko jullit ñi lépp li avantage ñu jox ko waa Makka jullit ñëpp nag mer ba am naqar lool ba umra sax seen xel dematu ci fàtte nañ sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abubakar ak Umar bi nga xam ne ñoo ci gënoon di kàngam Alioune dafa nekkoon xale Umar ci ñu gën a naw ci jullit ñi muy Abubakar mu dikk ne waa Abubakar ndax du ñoo ne ci dëgg mu ne ko xakaay ndax du waa Makka yi ñoo ne ci caaxaan mu ne ko xakaay mu ne ko lu tax nag ñi diñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko seede naa ne Muhammad yàllaa ko yónni te du ko réeral te lu mu ko sant lay def te fu mu jaar fa la mu ne ko man itam seede naa loolu dal dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ni mu waxee Abubakar mu ne ko Omar ndax yàlla akub yonentam bu ñu dogoo ci dara Omar am na sañ-sañu di ca opposé si na Omar tiit bay lox ba ñaq nee na boo bis boobu ba léegi bu ma ko fàttali ko di yokk samay jaamu yàlla di yokk samay sarax di yokk samay balu ndax suñu borom baal ma loolu le Abubakar nag ni mu gëmee loolu mooy bu fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo na ak ay jëmm la mu wax di lu dëng ci xeli nit ñëpp ñu jàpp ne lii jubulit Abubakar moom dana ko gëmee ni nga xam ne noonu la mooy dëgg ndax lu tax suñu borom daf koo wan sirru jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lu mu jublu même bu aaya ñëwee génne ko tey fekk na jamono yi ñu ciy jubloo ba aaya ji ñëw loolaa nekkoon dëgg te loolaa doon njëriñal jullit ñi te loolaa doon yoon yu jub Abubakar suñu borom daf koo wan loolu moo tax lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek mu d'accord te bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi gàddaay gi bi mu ne dem na Quds jóge Makka Madina dem kaw asamaan ba àgg ba jël Sidratul Muntaha bi nga xamee ne Xaaris ibnu Umayya ñëw na ne ko waaw yow da ngay dem nga asamaan fekk Abubakar bi ñu ko ne waaw yow sawaa ji dama nga fee ci jàkka ji di wax nee na dem na asamaan dem na itam Quds ci guddi gi mu ne da ngeen koy waxal lu mu waxul ñu ne ko ma nga ne ci jàkka ji demal da nga koy wax mu dikk ñu ne ko waaw gëm nga li mu wax mu ne waaw waaw mu ni Jibril day jóge ca Sidratul Muntaha ak si ci xasinu bët indil ko ay aaya ma gëm ko du ma gëm loolu waa ji ñëw ne Muhammad dem nga asamaan mu ne ko waaw mu ne ko yëkkatil sa tànk mu yëkkati tànk mu ne ko yëkkatil bi ci def te bul teg beneen bi kat mu ne ko déet loolu moom mënuma ko mu ne ko ah tele nag dem nga asamaan mu ne ko déet bul juum musula wax ne yéeg naa wala rañaan naa dama naan la rañaane nañ ma yéegee nañ ma laa la wax waaye musuma la ne man maa yéeg dem asamaan de waa ji jaaxle léegi bala may agsi ci mbiru xale yi tamhid bi mooy li may def kon ngëm gannaaw moom rek am solo li nga gëm rek lay jëriñ li nga gëmul moom lu mu rëy rëy mënu laa jëriñ ab yonent lu mu foor foor boo ko gëmul mënu laa ramal wàllu yu xutbul xaw lu mu foor foor boo ko gëmul mënu laa jëriñ te taalibe yi li ñu bari bari jullit yi li ñu bari bari ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam que ci ëpp ngëm rek moo cay gën a xëj ci moom taalibe yi itam li ñu bari ak lu ñu farlu que cay gën a gëm sëñ bi rek moo koy gën a jege mooy gën a jëriñu ci moom lay njëkk a fàttaliku itam ndagam dana fàtte ngëm nag li koy dolli danaa ci dellu si di waxtaane xale yi tuuti mooy yi ma daan faral a wax rek li ci jiitu mooy ak zikru wal fikru yi ci tegu sax ci tegu daan ci wax tuuti waaye xale yi
yéen ñi nga xam ne yéen yaakaari ëllëg jamono jiitu tollu day li nit ñi naan foofa la raay ba téene yàqu-yàqu yi àgg na ci fi raay bi téene mooy fi nga xam ne saxaar gi du ko weesu ndax lëndëm gu tat rek arab yi naan qad balaga saylu zuba ndox mi doon yol di dem day àgg na ci kan moo xam ne mënatu ko weesu lépp day daanu ci day sotti ko ci kan mi ñu ne wa tasaal xarqu ala ratiqi ñawkat bi doon ñaw mbubb mi dafa toj ràpp te foo ñaw mu beey foo ñaw war faa dellu siwaat yàqu-yàqu bu matalee noonu lay demee illa qalilan dara mu des nag lu néew ci jamono bu mel noonu ci choc la Ahmad Shawqi doon wax taibtu bi ahlihi lawman wa qabli du'aatu albirri qad sa'imu alxitaaba walaw anni xatabtu ala jamadin fajartu bihi alyanabi alidaba mu ne wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddeel yi sama waare bi sama fàttali bi sama yeete bi mel na nit ñi dañoo gumba tëx lu daanaka jëriñul kenn dara lu ñu néew te mel nit njëkkuma ci te duma ci mujj ba ma daataan ñëw ci àdduna fekkoon naa ñi daan woote jëme ci lu baax bëgg a xett li nit ñi wax ba sonn waaye nag nit ñi ay catégorie lañu am ñoo xam ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe rek nee na lislaam dafa mel ne xeeti suuf yi suuf soo xam ne tund la ndox mu ca daal barasti ko dem ci xuroo suuf soo xam ne suuf su nooy la soo xam ne dana saxal gàncax waaye du téye ndox mi ak suuf soo xam ne day saxal gàncax téye ndox mi nit ñi root naan xam nga toog suuf si nga xam ne ndox mi day barastiku mu ne mooy ki nga xam ne bu ñuy wax xelam nga feneen wala li muy wax du dugg xolam daf koy dégg daf koy dégg rek waaye du ko jëriñoo ki nga xam ne dafa mel ne day saxal ñax suuf si saxal ñax te du téye ndox keneen du ca duy si di ca jëriñu waaye moom ci boppam dana jëriñu ndax ñax mi sax na lépp mooy ki nga xam ne dana dégg wax jëriñu ca waaye du ko jot li keneen ki nga xam ne mooy suuf si téye ndox ba noppi saxal ñax mooy ki matal njëriñ mooy ki nga xam ne dana jëriñu jëriñe kon Ahmad Shawqi buy wax loolu seetlu woon na loolu kon képp koo xam ne yaa ngi jublu adduna li passé guñ ci sa adduna bariwul génn nga ci fi nga xamee ne kenn du la bindal bàkkaar te say wax neen la benn jaarale woon nañ la yoon wala jaarale wuñ la yoon chance la nga juddoo ci këru diine ndax milieu mooy formé nit boo juddoo sa ndey di nitu diine sa baay di nitu diine sa mag di nitu diine sa tànta ak sa nijaay ñëpp di nitu diine da ngay dal di yaroo ci diine ji ndax danaa ko wax ci kanam jëf ju nekk dafa am roox te rooga moo am solo rooga mooy def lay am solo bu dee jëf ju bon roo bu bon ga jëf ja am mooy li am solo mooy di jëf nit nag gannaaw fi mu juddoo ndeyam ak baayam day am ci moom influence ñi ko yar am ko ci ñi koy jàngal daa ko ci am buñ ko amatul léegi it daa nañ ko am quartier bi mu dëkk am ko ci dëkk bi am ko ci réew mi am ko ci buñ demee ba kenn yaratul kenn xamleetul kenn yeeteetul milieu bépp yàq kër gi xale bi du roy lu dul lu bon xale bi bis bu nekk li koy yar mooy mbedd mi ñi mu ciy dajeel mooy ñi yàqu ne moom ñu gën koo yàq film yi muy seetaan ak télévision bi ñu gën a dugal ci boppam lu koy yàq di wëlbati xelam jëme ko feneen ci lu koy lor ëllëg te du ko xam mukk fi muy jàngee même chose magam ji muy teg bët di ko roy noonu yaayam noonu baayam amutul jot bu bëggee xëy liggéeyi wàcc midi bëgg a déglu rajo bëgg a noppalu bëgg a añ
bëgg a jàng journal bëgg a gontaat wala mu dem muy kuy dem ci grand place yi di bëloote di fo yeneen i fo xale bi innocent la boo xam ne yàq nañ ko yàq goo xam ne yërmande yàlla rek ko mën a dogale mooy buñ ko dugalee ci daara ji te sëriñ bi xam jàngale xam nañuy jàngale ak nañuy yere mu sowe bu fekkee ne loolu amul xam ngeen ne nit moom ni ngeen ko xamee du tànn mënu liberté bu mat ndax du tànn ndeyam ak baayam te fokk ñu jeexital ci moom du tànn réew mi muy juddoo te foofu réew mi jeexital ci moom ki juddoo Italie ki juddoo États-Unis ki juddoo Makka ki juddoo Sénégal niroowuñu dara kenn ku ci nekk la la sos moo bàyyi ci yow la nekk meloo moo la ko jox li gën a bari doo tànn sa sexe boo dee doon góor wala jigéen doo ko tànn doo tànn ñi lay jur doo tànn ban waxtu ban jamono ci adduna ban siècle ban at ngay ñëw ci adduna kon liberté bi matul waaye nag fa nga xam ne sa liberté àggu fa kenn toppule fa kenn toppule fa bàkkaar kenn du la fa bindal dara daana ko waxtaane insha allah doomu adama nag mooy melal milieu bi moo koy couleur moo koy melal ni mu mel moo koy bonal moo koy baaxal ba ku ci juddoo wala nga yaroo ci wala nga sax ci amu melo ndey ak baay moom am nañu responsabilité bu day ne ñetti ñey moom bu keroogee dañuy layoog seen doom yi lu ñu sàggan lu ñu leen dëngal bu ñëwee même sa soxna ak sa doom nga lekk loo ko lu lewul nga fàggu sàkku alal ba amee ko amin woo xam ne lu lewul la ba ci bu ko jigéen ji lekkee weeram bi doomam ji muy nampal soow ma mu jógee ci lu xaram da nga ko layoo moom bu yemal xiyaamee te soow mi dana def taasir dana influence dana jeexital ci xolu xale bi ma ne nag kon waajur yi am nañu responsabilité bu rëy nañu jël seen responsabilité kenn terewu leen ko lépp lu ñuy tànn la ñu tey opté mooy jëlal boppam jaar yoon yi wala yi waaye kenn forcé wul kenn ci leen kenn ku nekk loo def yaay responsable kon góorgóorlu bu ngeen xasee jógee ci marxala boobu maanaam étape boobu ba nga xam nag yéenay seen responsable bopp am ngeen fukki at ak juróom-ñett ngeen ñaar fukki at ngeen di góor ngeen di jigéen na ngeen fexee jël relève maanaam na ngeen fexee taxaw seen taxawaayu baay yi passé ak seen maam ya ngir dox bu jekk di jaar ci yoon bi mën a continuer di wéy na mu tàmbalee woon ngir lan ngir leeru lislaam gi fi newoon mag ñi indi woon ko fi mu bañ a fay ndax leer gi du fay mukk ndax ña ko moom waaye nag dana yëkkati ko jëm asamaan ba duñ ko jot ba ñi nga xam ne góorgóorlu duñ ko jotati nit ki bu jaarul tànki wajuram jaarul tànki sëriñam royul kenn bu leer gi yëkkati ko dootu ko jot mukk te dootu jëriñu te day wéy ci lëndëm di palantu ba ba muy daanu ci kamb safara wala mu daanu ci jaay ñangoor mu màtt ko wala gaynde mu lekk ko kon li amat soo ki wax rek fa maa naylul matalibi bi tamanni walakin tuuxasu dunia xilaaba am la nga bëgg de du taagi ni du toog di mébét rek de du la jox dara mu ne adduna rayante lañ koy amee da ngay xeex adduna xeex ngeen Victor Hugo di wax ceux qui luttent sont ceux qui vivent ñii dem ñenn dundul lu dul ñii lutte ñii xeex di bëre ndax adduna noonu la ko yàlla bindee dañu ne arab yi dañ ne man jaala naa la ku wëndeelu am dara man ci sara ay sara ku am fit da nga am loo denc man xaaba ku ragal nag da nga sooy da nga perte شاعر من أحلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته ومدمن القرع للأبواب أن يلجا أحلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته ومدمن القرع للأبواب أن يلجا borom muñ gu rëy bi yelloona am li mu bëgg lépp àdduna ak alaxira ki nga xam ne dafa dëkk ci di fëgg bunt yi rek dana ma sa ubbi ko mu dugg te muñ suñu borom dana leen ba xam ne dëgg la ci yow wala déet nag waaye buñu demee ba xam ne dëgg la ci yow dana la indi loo xam ne dootoo soxla sax fenn dootoo soxla lenn
li shaa'ir bi wax di dénk doom bi ma fakun rajulan in ataw ba'dahu yaquluun marra wa hada al athar na nga fexe ba nekk waajoo xam ne bu nit ñëwee sa gannaaw daañu waajaa ngi fii la jaaroon de jeexitam yaa ngi nii mooy koo xam ne na nga fi bàyyi dara ci adduna bi booy dem muy jëriñ jaam ñi loolu ñu yàlla bind bari na ci muy jullit muy yéefar muy yeneen réew moo dem am na fa ñoo xam ne def nañ fa jaloor yoo xam ne fa lañ ko bàyyi duñu leen fàtte mukk bu ñu dee ay jullit ñu di leen ñaanal bu ñu dee ay jullit képp di sa njëriñ parce que taxaw njëriñ la fekk si fa nga xam ne sa jëf jeex na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu deewee lu dul ak sadaqatul jaariya ak yooyu juróom-ñaar yooyu mu wax ne moo lay fekk si lépp def jeex na ba mu def sa ay jëf yoo jëfoon ci la ko yoo xam ne njëriñ la jullit ñi dañ koy jëriñoo tuyaaba ji di la fekk si fa nga nekk bu fekkee ne amoon nga yéene def ko ngir loolu kon dund gi lu valeur dund adduna lu am maanaam lu am solo loo xam ne benn yoon rek nga koy am te boo ko ñàkkee dootu amaat te ci dee la yéene kon way sa dund gi gàtt te ak loolu dul moom boo ko ñàkkee dootu ko amaat sa xel ba def ci loo xam ne bu ëllëgee doo réccu bàmmeel kat nit ki du fa dundee lu dul li mu jëf te bu jeexee te saa taxawul te kenn xamagul kañ nga saa di taxaw dootu añ dootu rek dootu ndekki buñ ko saraxul wala ñu wàcceel ko kaamil wala ñu ñaanal ko dara te loolu xamul dana ko amal bi ndax bu fekkee ne yarul doomam yarul islam ba nga xam ne xelam dana dem ci moom mu di ko ñaanal wala mu di ko wàcceel ay kaamil kenn du ko defal dara que foofu moom day jeexlu rek taxaw kon am jamaa jaayee ko xandoor fa la perte adduna mën a yem ko wees sëñ Tuubaa nag gisoon na jamono ji donc parce que ñu ko suñu Abdou Karim Touré daan waxee ku mel ne kooku ma xaalam gis naa loo xam ne neexuma liñ ma si mayoon ci adduna ma war koo dund dama ko fi bàyyi ñu ne ko li nga gis moom lan la demee mu ne ñuroo way dëng ñi fujjaar yi kàccoor yi ñu doon ñoom lépp di leen gunge ba dugg safara te li ma ci gën a métti mooy gis naa ci ñu ma foogul woon adduna bi nag li mu doy waar it rek jullit bi moom warul a naagu tax sallallahu alayhi wa sallam nee na la tazalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq la yadurruhum muxaalafatu man xaalafahum sama xeet yi du dañ mukk di ci am kuréel boo xam ne dañuy nekk ci dëgg rek nit ñi jëm feneen ñëpp du leen lor ndax dara du leen mën a tàggaleeg seen ngëm gi ñooñu yàlla na suñu borom boole subhanahu wa taala adduna nag ci ngay fàggoo àllaaxira laa tansa nasiibaka mina dunya wa ahsin kamaa ahsana Allaahu ilayka kon adduna waxuñu ne nga bàyyi adduna ji du caa génne nga bañ a góorgóorlu bañ a liggéey bañ a def dara déedéet loola sore naag bàyyi adduna laysa minnaa man taraka dunyaahu li aaxiratihi bokkul ci ñun jullit ñi képp koo xam ne bàyyi nga sa adduna ngir àllaaxira déedéet dañoo war a liggéey adduna ngir namm ci àllaaxira ni saxaaba yi doon def booy liggéey bul liggéey ngir yow rek li nga liggéey ngir jullit ñëpp boo fi jógee wacc fi loo xam ne nit ñi daañu ko jëriñoo ndax alxalqu iyaalullahi wa ahabuhum ilallahi anfaahum li iyaalihi bindeef yëpp jullit ak yéefal bindeef yëpp njabootu yàlla lañu te yàlla nee na ki ma gënal ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci sama mooy njaboot gi mooy nit ñi kon boo yoxee doo jëriñ kenn dara doo fi bàyyi lu jëriñ nit ñi yow ci sa bopp sax nga dem ba yaafus ba dañ lay yenu dina yóbbaale bu keroogee nga ñàkk bu wala nga bokk ci faqir yi suñ tubaab ne xasbuka min tawakkulin àlla tara mujre risqika siwa rabbil wara wakiilu doy na ci rek nga xam ne yàlla rek la mën a wërsëgal waaye nag na nga sàkku sabab yi ndax suñu borom dafa toftale sabab yi ci li muy sabab li muy indi kon soo bëggee am liggéeyal soo bëggee texe jaamul yàlla soo ragalee safara wattandikul mooy lépp daf ko li ñuy wax sabab ak mu sabab maanaam cause ak effet suñu borom daf koo taqale ba nga xam ne ci adduna noonu la liggéeyee adduna ba ñu jaam ñi ñu mën a indi justice seen diggante bu fekkoon ne rek kiiraay yooyu muy wax amul ci adduna nit ki wax ba jot la rek talaata la nga ne ko yow looy def nii mu ne la yàllaa ko dogal bu demee tribunal it ne leen yàllaa ko dogal ñu bàyyi
waaye nag sabab yooyu loolu tax suñu borom def ko fi ngir nit adduna nit ñi mën a am jàmm mën a liggéey ñu xàmmee ñi gëm ak ñi gëmul xàmmee ñi yaafus ak ñi jàmbaare xàmmee ñi am yéene ju baax ak ñi ko amul waaye nag nga sabab lu adduna ba jekkal ñeneen texeel ñeneen jëriñal ñeneen waaye nag faggu boobu ngay faggu adduna bu mu lor sa diine bu mu lor sa àllaaxira na nga fexe ba ñoŋal sa der bii ndax jullit waru la doyadil boppam ndax nee ñu boo ñàkkee nga am diine dem ci buntu ku am di fa toroxlu sa ñaari ceeri diine dem na kon loolu dara jëru ko kon jullit bi li ñuy wax istismar maanaam produire daf ko war a def istismar ngir mu jëriñe ci liggéey bi ngay mën a leere ki xiif ci nga koy mën a joxe lu mu lekk te nee leen wa luqmatun tasuddu batna jaayi afdalu min binaai alfi jaami benn ti bu ñam boo jox ku xiif ba lot moo ëpp tuyaaba tabax junni jumaa xam naa li góor bu doon wax naan buñ ne janax ji moo ngi toll ne nag janax ji su tolluwul ne nag it réy na lool lañ ci jub kon buñ ne benn tibu ñam boo xam ne bu lew la nga jox ku xiif mu lekk ko moo gën tabax junni jumaa bu gënul tabax junni jumaa it gën na lu bari ndax jumaa xama la jumaa waaye jàkka sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabax jàkka ju toll ne kaasu picc moomu ñuy wax xabaat mooy printemps ñu tabaxal la kër ca àjjana këru àjjana ma ne su ko fee waxtaane ndax dara ci li nga xamoon ci adduna nuróowul ak la ca àllaaxira waxuma la ak la ca àjjana bu nee néeg bul xeyaas néegu àjjana mukk ni suñu néeg yi suñ ne ya ngay waat buñ nee fas ndegam addunaa dox ba fas xaymaam wàññiku ba avion di dem fas mënu la dem ndegam addunaa dem ba àgg foofu rawatina nag àllaaxira rawatina àjjana kon àjjana xéewalam mënees ko waxtaane ci nit ñi ci adduna ndax doo am baat yoo ko waxee bañ mën koo xam na mu demee waaye mel na mel woo xam ne teraanga yoo xam ne ak nguur boo xam ne ak bànneex boo xam ne kenn mënu koo xiyaas xajul ci xel mënu koo xam kon sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki ëpp njëriñ ci nit ñi ba nga xam ne yéefar sax lu mu weddi yàlla bu baree njëriñ ci nit ñi suñu borom du ko lakk ndax dafa niroog suñu borom ci benn jikkoom mooy tabe mën nañ koo mbugal de wala ñu bu ko feneen waaye du dugg safara Sëñ Tuubaa ne wa afdalul amali ma ta'addadat lahu def lay it ma kat sabat an jahli si jahlin ila axirihi jëf ci gën ci jëf yi mooy ji ëpp njëriñ ci nit ñi jëf ji nga jëf te muy jëriñ ñeneen mu misaale ko moo xam-xam boo xam la di ci jëriñ nit ñi wala alal joo am di ci dimbali nit ñi wala sa kattan sa daraja nga di ci xettal nit ñi wala lu mu doon rek jëriñ jaamu yàlla gi nga xam ne mooy gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi mooy gi nga xam ne moo gën a jëriñ nit ñi gi ci topp foog di loo saxal nga xam ne bis bu ne nga def ko mooy ndax day setal xol mu ngi mel ne bërëb boo xam ne bis bu ne nga bale ko doo ko bàyyi ñaari fan doo ko bàyyi ñetti fan day dëkkee set bu dee xol nag day mujj sax ci set gi dootu am gàkk dootu tiim wa maa yusafi qalbu wa maa udim minhu in kulli la qaalahu hakim beneen bi ci topp mooy lu naqari sa bakkan bokk na ci jëf yi gën yow da ngaa fuqale woowar moo ëpp ci yow tuyaaba julli moo ëpp ci yow lépp li mu doon ndax da ngay toroxal sa bakkan ndax toroxal seytaane ndax sa bakkan mooy sa noon bi gën a màgg ci sa noon yi kon loo ko toroxale rek loola gën a neex yàlla loola moo ëpp tuyaaba itam kon liggéey am dara bi ca wut yàlla am na solo ndax al yadul ulya xayrun min al yadi sufla yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loxo bii féete kaw faw moo gën bi féete suuf yoo xam ne mënul koo xam ne yàlla daf laa nattoo nga ñàkk kàttan boo mën a liggéeyee wala am nga kàttan waaye gën lu wër amuloo dara yàlla kàttan sa wërsëg laaj ci boppam dañ koo araamal ndax yi ci nekk lu tax ñu fuñ ko daganale li darurati day guddi day bari waaye am li tax ñu daganal ko daruri yu la
waxuma nag sëriñ buy laaj taalibeem tax dafa ko fekkee ne sëriñ bu mat sëriñ muy laaj taalibeem njëriñal taalibe bi la ciy jublu waaye bu ko taalibe joxee ak bu ko joxul loolu la yemale képp moom li ko ittee rek na taalibe bi texe sëriñ bi wax na ko tay mën naa tëb lu bari ndax kii bi dina gudd kon ba mu ëpp waaye waxtu woo xamee ne ragal nga tarxiif sa tànk bii rëcc sa ndong gi dal ci suuf nga teeylu ci mbiri adduna teeylu ci mbiri diine am na benn shaayir bu ne woon ma ahsana diina wa dunya ida ijtamaa la barakallahu fi dunya bila diine ak rafet nit ki am adduna am diine waaye adduna joo xam ne diine andi ca yàlla defu ca benn barke la barakallahu fi dunya bila diine am na lu ci nekk ci sama xel ci xam ne wax jooju mën na juumloo ñu bari mën na lore itam ci ku ko déggul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa alimun muta'allim adduna lu ñu rëbb la lépp li ci nekk ci adduna lépp lu ñu rëbb la lu dul turu yàlla ak kuy wut xam-xam ak ku xam lan mooy dunya nag adduna lan mooy la ñuy wax adduna ndax adduna du caagee nii nu fi nekk rek di liggéey di sonn di feebar di wér di lekk di naan di julli di woor di aji def yooyu yëpp déedéet adduna ci boppam mënuloo ko bàyyi te yaa ngi si biir mënuloo koo génn kon du adduna gi liñ ci jublu mooy yi nga ci xam ne mooy dox sa digg ak yàlla yi nga ci xam ne mooy dimbali sa jikko yi nga xam ne mooy jikko yi nga xam ne moo lay sori yàlla moo lay soral yonent bi moo lay sori sëñ bi nga yaakaar jikko yooyu yéen ñëpp xam ngeen ko yooyu di ci melaw doomu aadama du lu yem ci adduna rek ndax nit ki boo añaanee alali adduna la añaane nit wala am amu adduna ndax àllax rek dana añaane wu ko kenn nit ko boo xamee ne moo la boppale wala moo la gën da nga koy bëgg te da nga koy liggéeyal ndax bëgg am tuyaaba nga bañ kenn nit ki nga bañ am na lu tax benn séq ngeen dara wala jël na sa dara yooyu yëpp mbiri adduna la tayeel mbiri adduna la julli gi jot nga tayyi wala koor gi jot nga sàkk layyi te yàlla moom xam na boo mënee boo mënul nga bañ a woor ne dama feebar yooyu yëpp mooy lépp loo xam ne dana dox diggante jaam bi ak boromam adduna la adduna jooju nag la ñu rëbb ndax day te nit ki jëm ci yàlla daanu ci àgg soobee yàlla léegi moo tax nga war a seetlu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis way ñàkk ñi dañoo mas a yebal délégation ci moom tànn ay nit ne leen ñoom ñu am ñi ñoo yónnee ñu ñàkk ñi ñoo yónnee woon ci yonent waxtaan nañ ko ci ay waxtaan ne leen bu ngeen demee ne leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñi yàlla defal wërsëg wu yaatu day yóbbu nañu li gën ci adduna ak li gën ci àllaaxira ndax buñ ne dañuy jihaari ñooy waajal xare bi buñ ne dañuy tabax jàkka ñoo cay def la ëpp buñ ne dañuy jihaad dem ci jihaad ñooy jënd gànnaay yi ëpp ak fas warwaay yi ëpp te bu ñuy julli dañuy julli nanu bu ñuy woor dañuy woor bu ñuy aji ñu aji nunu kon ñoom dem nañu wàccinu raw nañu nu biñ demee wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu mu ne leen yéen ñi nga xam ne way ñàkk yi ñëw leen yónni dama leen a bëgg a jox seen tont ngeen joxe leen ko bu ngeen demee ne leen way am ñi ngëneelal yàlla leen def loolu ngëneel moo leen ko jox waaye yéen su am na leneen ngëneel lu ngeen am lu way ñàkk ñi amul loola moo di waxtu woo xamee ne saa taxaw na way ñàkk ñi muñ daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki at way woomal yi nekk ci ñu di leen xisaab di régler seeni affaire ñaareel bi waxtu woo xam ne bokk nañu dugg àjjana te tolloo daraja ki ñàkk ki am buy seenu kër ki ñàkk day teen di leen seen ni ñuy seen biddiw yi ci guddi ñetteel bi bu ñu bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ku am ki dana ko wax nangami yoon lu dem ci juróom fukki yoon soog a tolloo lépp benn yoon di ko ki ñàkk ki wax ku ñàkk ki ñu wax nag mooy bokk ci al fuqara as-sabiruna ñi ñàkk te muñ nag lu jafe la ndax ñu bari daal di ko wax duñ xam ne mu demee ku ñàkk ki bu muñee du ñee ki am ñàkk gi du ko naqari
day xam ne yàlla ko def te xëy na boo demee li gën ci moom la moo tax bu amoon dana bew wala bu amoon leneen dana ko gàllankoor kon suñu borom moom na xam jaam bi la mu ko tànnal mooy la gën ci moom mu bëgg itam ci ne suñu borom mooy falal na ma xisaab ëllëg ndax nit ki bu dugg loxoom ëllëg dana wax na mu ko amee dana wax na mu génne ci loxoom na mu ko sànkee lu mu lekk ci biiram noonu daan dem ci loolu bu fekkee ne noonu la ko gisee te ne itam suñu borom dara tawu ko ñàkk naa tey mën naa am ëllëg te bu ma joxoon ma am itam tey mën naa am ba noppi am bi alal ma wala ëllëg ma ñàkk te kon du ma ko mën muñ ndax tàmm naa am ba pare yooyu yëpp bu fekkee ne ki nga xam ne moo ñàkk te muñ melo yooyu lay am ak xalaat yooyu le dañ kooku dañ ne al faqiru sabir xayru al ghaniyu shakir xayru min al faqiri sabir waaye al faqiru shakir xayru minhuma maan masalan ki ñàkk te muñ ki am te sant ko ëpp daraja yawmal xiyaam waaye moom darajaam lu kawe kawe la dégg ngeen fi mu gënee moom it ki am te sant waaye am te sant moo fi gën a jafe am te sant bu ñu ko waxee charte yi ñu bari daañu découragé ndax boo amee lu yàgg bul déclassé te maa gën ki bul xeeb ka nga yebaloon démb bul séenu mu di la demal di leen liggéey di leen defal dara ndax li nga am na nga ci génne xàq yàlla asaka ji moo jiitu bu asaka ji passé itam bul seetaan ku lot nga mën koo dimbali te dimbali woo ko boo ko defee sant loo yàlla ñaareel bi itam alal ji ci boppam nga sant ci yàlla mooy li ci war lépp gannaaw ba nga ko génnee ba noppi na nga am yërmande képp koo xam ne kii lott na nga dimbali ko ca kem la nga mën bu ko defee loolu nga xam ne nag ndax muñ ci boppam dafa am fii ak an ak ala nit dana muñ ci lu tiis lu ko dal nit dana muñ ci am lu bari lool te bewul te changé wul te déclassé wul te xeebul beneen nawleen wala gisewul boppam ne moo gën kii kooku mooy fii moo gën a jafe ci muñ ak muñ ala muñ fii muñ an mooy xiif nga trop waaye ñam bi am lënt la xamuloo leew na wala leewul sa xiif boobu nga muñaale ko ci ba bañ a lekk ci ñam bi muñ an mooy loolu ñooñu ñëpp benn bu ci nekk ak ay tuyaabaam dañ koy lim ay téeméeri téeméer da ngeen ko gis ci masaalik bi bu ngeen ko seetee léegi nag ñu ne al ghaniyu shakir xayru min al faqir sabir am te sant lañu wax am te sant moo gën sax ñàkk te muñ waaye ki ñàkk ba noppi sant nag moo gën ñoom ñaar ñëpp ñàkk ba noppi sant gis ne ñàkk gi xéewalu yàlla la mën naa am ndax yàlla rek xam man xamuma mën naa am li ma tegee lii damay xaritam ndax suñu borom xaritam daf koy faral di nattu moom lay gën a nattu boo ko gisee noonu da nga nekk shakir jëmm ji kon bu nekkee ci àdduna te xam dana ci génn ëllëg day demee ci béréb boo xam ne lam jëfoon rek la fay fekk te béréb booba béréb bu nu ump la fay dox lépp xamuñu ca lenn waaye béréb la boo xam ne bérébu tiitaange la bu dala di xel la béréb bu mët a waajal la képp koo xam ne fàtte nga ko nekk ci sa àdduna rek nuur bu ëllëgee da nga am mbett képp koo xam ne yaa ngi koy fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom du boole ñaari ragal mukk ci nit kon bu fekkee ne yaa ngi ragal li sa kanam ëllëg bu yomal xiyaame suñu borom du la won boole ca ñay ragal da ngay wóolu am yaqin ne yow da ngay mucc kon nag ragal yàlla fii ragal safara ragal laaj ko bàmmeel ragal xisaab ba ragal jéggi siraat ragal sukuraat ak ay métitam waxtaane nañ bërki démb ci gede sukuraat ñi muy mel ak néew bi mandarga yi ñuy gis ci moom ba mën a am ci moom yaakaar ne ku texe la ak mandarga yi ñuy mën a gis ci moom ba di farlu ci ñaanal ko lool ndax tiit ci mbiram roo gi na muy génne bu génnee na muy toll ak na muy mel fa muy jaar ak ña muy dajeel ak fa muy bët ak la muy jëfe ak fa mu nekk affaire barsax ak yooyu yëpp waxtaan nañ ko léegi dañ koy romb kon bu ñu xamee ne rek ëllëg li ñuy xaar foofa lu doy waar la te xamuñu lu mu doon daanu ci bàyyi xel dara nag gannaaw seytaane ak bakkan dara nag taxul nu woyafal ko ba duñ ko xalaat lu dul seen ko fu sori rek nit ko du seen mukk ne bu subaa mu dee wala tey jii bu ngoonee mu dee
du ko séenu mukk foofu la ko seytaane ma ne te mu ne day dee moom waxtu wu ne mën na ñëw waxtu wu ne laa taatikum illa baxtatan ni saa di waxee ne saa noonu la itam yëpp الموت ياتي بغتة سيد واقع الموت من القضاء هذه الموت ياتي بغتة وربما يكون ذا شواغل محترمة داي بيت فو رek bari na bu ne cërit waa nit koo xam ne mu ngi amoon ay mébét yu bari ak ay naan ay plan yu bari yoo xam ne bëgg na ko exécuter الموت ياتي بغتة وربما يكون ذا شواغل محترمة kon wattandiku tere yi topp ndigal yi لم تلاقي مصلحا فلتكتفي بما به نص خيار السلف فكان يالا ماينا لا شانسو nga dajé muslih moy kan muy jëm ci nga xamné sun borom daf ko tan ci azal bu mu bindagul jaam ñi tax sun borom bu mu bindé ro yi te bindagul jaam ñi la raay ñaari loxom ci gannaaw adama loxo bi ñu mëna wax ne ndey jor sun borom ñaari loxom ñepp ndey jor la waaye buñ dee wax ak doomu aadama waxi doomu aadama la ñuy wax ak moom loxo bi ñuy fees ak ay ruu mu ne ñii de àjjana laa leen jëmet li ci def sama yoon newu ci yëkkati loxo bi ne ruu yi yëpp safara lañ jëm sama yoon newu ci faale ma leen lan la suñu borom tooñul kenn di ñee tooñ seen bopp lu mu defee noonu nan lu tax mu def loolu suñu borom nekkul ci temps amul jamono nekkul ci espace nekkul ci béréb nekkul ci benn jamono démb ak tey ak ëllëg ñooyam ci moom amul kon gis na jaam ñi ba mu leen bindagul gisoon na nu mu leen bindee ba mu leen bindee ba kenn ku ne ko yoon wa ngay jaar ba mu xam fa nga jëm mu dogal nag dogal bi ba muy yëkkati ruu yi gis na fekk na xamoon na kenn ku nekk ba gis la na nga jëfe ci sa àdduna boo fi ñëwee duñ fay jóge ak ca la ngay mujjee lépp kon li ñu wax al qada wal qadar amul dara lu mën a contrarier dogal suñu borom ndax lu passé lu mu gis mu pare la ba noppi ndax suñu borom nekkul ci temps nekkul ci benn jamono kon amul luy ñëwagul wala dara di xew muy changé ndax xamu ko woon déedéet loolu mënul nekk suñu borom lépp a teewandoo fi moom mu ne kon in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi muslih mooy kuy yéwénal mbir yi sëriñ ñett la sëriñ bi lay jàngal sa diine di la ko leeralal di la xàmmal li araam ak li dagan di la wax li xew yowmal qiyaam ak jëf ju nekk la ko suñu borom di fayee nekk waay yi nekkin wu ci nekk ak lay waral jaam ba nekkee ca noonu mu jóge ci dem ci cheikhu tarbiya dafay xam alquran xam hadis xam taqallubaati zamani xam mouvement yi astar yi xam ni muy jeexitale ci suuf xam yàqu-yàqu yi fu muy jóge ak fu muy jaar ak na muy yàqe nit mën ko koo fegal mën koo digal na muy def ba mucc ci kooku mooy cheikhu tarbiya day suivre taalibe bi ni médecin bi di suivre malade bi kooku mooy cheikhu tarqiya moo ci topp cheikhu tarqiya mooy ko àgg ca àgguwaay ba mooy al muslihul kabir dëgg mooy ki nga xam ne mooy yéwénal mbirum jaam dëgg ku demee ne sëñ Tuubaa radiyallahu taala ak ñeneen ñi kooku itam ñu wekku ci moom ay catégorie la ñuy doon bokkuñu yem am na ci catégorie yoo xam ne dañoo sampoon seen gétt ca safara mu ñëw buddi gétt bi war leen a yóbbu àjjana dong li ci diggante bi nag fi ñuy seen sukuraat seen trahi bàmmeel seen jéggi siraat ak yëpp garanti wu ko waaye garanti ne du ngeen dëkk safara te da ngeen dem àjjana loolu moo tax nga da nga xam ne góorgóorlu moo baax ndax ki nga topp da nga koy roy ci jikko dana ci àgg ci kanam bu fekkente ne temps bi may nañu ko ndax roo yi ñooy am lu ñu nuroo te roo bu nekk dañuy xëccante ya nuroo dañuy xëccante roo ya bokk ya nuroo dañuy xëccante kon taalibi bi gën a roy sëñ bi gën a nuroo moom ci ay jikko kooka la roomu sëñ bi di njëkk a xëcc te xam ngeen ne ruu daan ci àgg ci kanam bu fekkee ne jamono bi may nañu ko ruu na muy fóote moroomam am nañu koy setale moo xam ruu bu nekk ci barsax la wala ruu bu nekk ci adduna ji ruu influence am moom ci boppam ci yeneen ruu ya muy dajeel foofa ak ruu yi mu wax yu nekk ci adduna fii ñaareelu catégorie yi kii suñu borom bindoon na ko ci àjjana waaye bala jaa def dana sonn dana am jaar yu yëpp sëriñ ku
nag tasawuf mbirum buñ dee wax ndax am nañu bari ñu naan te ay jàngkat lañu waaye nag jàng dafa am fu mu yem am na loo xam am loo xamul ku xamul tasawuf yow du mën a dugg sa bopp ñu naan kenn mënu la jëriñ kenn dara loolu dafa gën a ko di réer nit mënul jëriñ moroomam réer mënu koo weesu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu jëlee ci moom ci lu xam ne dàq na loolu kenn xamul nu mu toll Uwaysul Qarani Uways ibn Amir al-Qarani boobu bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñëwul woon ndax jébbalu si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam yittu ndax yaayam dafa màggatoon melul mu nekk ci di ko toppatoo waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nag yëpp ci baatin Uwaysul Qarani ni mu mel ak fi mu àgg ci yàlla toujours muy laaj ndax Uwaysul Qarani yi ñëwul ñu ne ko kooku de ñëwul dafa nekk di toppatoo yaayam mu ne Sidina Omar Uways ibn Amir waxtu woo ko gisee na nga ko tàllal tey loxo ñaan ko mu ñaanal la njëggal suñu borom ndax lu mu ñaan suñu borom dana ko def te Uwaysul Qarani bokkul ci saaba yi ci taal yi yi la bokk bu ko Sidina Omar gisee loolu kese bi dafa gudd du ma ko àggale waaye kon ku ne jaam mënul borom ma dara da ngaa mënul kenn dara xamuloo itam ku la wóor ne mënal na kenn dara Sëñ Tuubaa moom wax loolu dafa ne wajhu lazi yuhibbuni yabbu wujuhu su'adaa tabyaddu képp ku ma sopp bis bu nga xamee ne ñi texe rek la seeni xar kanam di leer képp ku ma sopp rek sa xar kanam dana leer nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba ndegam sopp ni rek moo lay jëriñ ci moom njëriñ loo xam ne xel mënu koo xalaat rawatina liggéeyal ko rawatina gëm ko te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne sàmm bi dafa ñëw ne ko waaw kañ la sànni taxaw mu ne ko loo ko xaroo ba di laaj kañ lay taxaw mu ne ko du julli bu bari du ko doole xeeti jaamu yëpp julli koor a ngi ci biir aja ngi ci biir sikartu yàlla ngi ci biir jàng alxuraan a ngi ci biir toroxloo ngi ci biir julli ci yonente ngi ci biir ak leneen loo xam ne nekk ci yeneen jaamu yàlla yi nan la koor nekk ci julli ku woor doo lekk doo naan ku julli doo lekk doo naan doo ci boole te ci woor nga xam ne du lekk du naan dana xool li ci adduna ci julli nag du ko xool dafa war a ndax même su yàlla sax boo ko dee si kar nga xool ci benn tomb rek mooy moo ne dimbali ci nga mën a teewlu dëgg waaye boo yàqalee sa bët rek doo mën a teewlu nu mu waree waaye bu fekkee yaa ngi xool ci benn bërëb bu gàtt bu tuuti rek teewlu bi day dal di ñëw li ngay wax dal di lay dugg bu baax léegi bu fekkente ne nit kiy julli moom woor na ndax du lekk du naan boole na ci di wax te ku woor da nga wax boole na ci mën a xool ñu may ko mu mën a xool feneen te ku julli moom ci kanamam rek lay xool bu mu këpp jóom rek lañ sopp mu di ko xool kon koor a ngi ci ak lu ëpp koor jàng alxuraan a ngi ci ndax boo taxawee da nga jàng faatiha jàng saar kon jaamu malaayika yëpp ngi ci ndax malaayika yëpp sàbbaa la ñuy def te boo rukkoo da nga sàbbaa malaayika yëpp am na ci yoo xam ne seenu jaamu dañuy rukkoo rek jàpp seeni woom rek duñu siggi ba def saa di taxaw duñu sujjóot duñu def dara ci loolu la ñuy yem boole seenu jaamu waale nga ko ci biir julli bi am ñoo xam ne dañuy sujjóot rek ba faaw di zikr seen lépp mukk di sàbbaa ba day saa di taxaw boole nga ci julli googu boole nga ci jaamu yàlla kooku boole nga ci loo xam ne lii aj rek la ko ñëwee mooy sa jëmm ak sa lépp nga jox ko suñu borom inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samaawaati wal arda hanifan wa maa ana minal mushrikiin booy kàbbar julli ñenn ñi sax dañ koy wax noonu ci seen labi wajjahtu wajhiya lillazi fatara samaawaati wal arda hanifan wa maa ana minal mushrikiin mooy sama jëmm yëpp jox naa ko yàlla sama lépp sama yaram sama xel sama xalaat sama bët sama nopp sama tànk sama lépp jox ko yàlla kooku ci julli la am ci julli la am sañatoo xool lenn wala ngay déglu leneen lu bokkul ak julli bi loolu moo tax julli bokk ci jaamu yi gën a màgg xam ko joxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam mbindeef ak foofu julli kon ruuxam lu foor la moo tax ñu ne ci julli genn julli du ñu nangu rek te képp koo xam ne ku ñu nangu julleen jiite na la nga topp ci moom daañu nangu sa julli daañu jéggal ñëpp te ku am genn julli du ñu nangu da nga mucc ëllëg julli am na jeexit maanaam influence bu fort bu muy def ci xolu jullikat bi waaye nag ci kaw na teewlu ndax julli phase yi julli yëpp phase bu ci nekk am na loo ko war a fas li nga xamee ne la nga fay wax wuute na boole na xeeti jaamu yëpp ci li ngay rukkoo li ngay sujjoote li ngay taxawee dafay gudd nañ ko gàttal def rek koor moom dañ ne junnatun suñu borom bu koy fayal boppam di yebal malaayika mu di ko fay moom itam lu bari luñ ci mën a wax ak noonu moom itam aj bu ñu nangu àjjana rek kay payam asaka
day sellal alal ji li ci takkoon mu sellal ko génne nga ci xaq yàlla jëriñ nga bindee te waxoon nañ ne ci gënal yàlla ci mbindee si mooy ci gën a jëriñ waaye ci nit ñi lee mu jot de suñu borom tëkk ñu ko di génne wala ñu ko génne zahabal fidar wala fuqana fi sabilillah ba suñu ay alim ya bayna ala sumir jalo ko ko da jibaw junubu uzur haga ma tar sunu afikum lañ leen di wax ko ma ko takrizuna mu def al islah ci matal bi waaw ma ne ci kon ñoom la ñu na digg li